asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar tey nag incha allah dama fas yéene séddoo ak yéen secret bi ñuy wax ni muy secret bu jëm si wàllu commerce ndax dañuy gis suñu mbokk jigéen ñi ak suñu mbokk góor yi di yëngatu si wàllu commerce yenn saa yi liggéey bi di xaw a doy waar parfois day xaw a métti parfois mu neex parfois mu métti dëgg la ndaxte njaay moo demee noonu am ñoo xam ne ñu ngi yëngatu si wàllu business maanaam di jaay ak jënd am ñoo xam ne itam ñu ngi yor affaire service maanaam liggéey boo xam ne si nekkul luñ mën a gis nii mais si wàllu internet wala si wàllu yeneen façon daal waaw moo tax incha allah tey ñu fas yéene ñëw pour séddoo ak yéen xam-xam bi fas yéene ñëw pour dimbalante ak yéen incha allah si ziar ak ci baatin waaw di leen ni wax na ngeen teewlu ñu bu baax rek képp koo xam ne yaa ngi yëngatu si njaay ak jënd ak lu mu mënti doon nag si wàllu côté commerce ñu ngi leen di ñaan ngeen teewlu vidéo bi baax na lool si wàllu njaay ndaxte dina la permettre ba dina la mën a may bayre njaay nit ñi sopp la bëgg la te nit ñi bu ñu la soppee bëgg la nga am tuuti cafka rek nit ñi dañuy bëgg di jëflante ak yow te doomu aadama loolu dafay baax si moom nga am xorom tuuti nit ñi di la mën a bàyyi xel di la mën a jublu dégg ngeen déglu vidéo yi rek na ma leen ko waxee vidéo yi moom lépp laay leeral sama lee wax yi day leer nañ dama bëgg ndaxte damay éviter pour après ngeen di nekkaat dama laajaat comprendre duñ lii nangam voilà kon mbir mi c'est très simple maanaam da ngeen di jël seen kayit ngeen bind baat bii ñuy wax fi jiidexa dina gis si suuf noonu de loo koy bind mooy 113 su ma juumul mooy téeméer ak fukk ak ñett boo ko bindee 113 ba pare nga bind baat bii ñuy wax mooy wa tijaaratan bu ko defee ba tardawnahaa wa tijaaratan ba tardawnahaa ngay bind juróom ñaari yoon muy 7 fois juróom ñaari yoon su ko defee da ngay am mbind mi yëpp bind nga fii jiidexa 113 nga bind wa tijaaratan ba tardawnahaa bind nga ko juróom ñaari yoon bu ko defee soo paree nag incha allah nga am saafara si nag après da nga koy jël nga di ko raayoo da nga si def nag juróom-ñaari parfum yoo xam ne amul alcool ndaxte am na ay parfum yoo xam ne du am alcool dégg nga soo xool boo demee si jàkkati parfum yi nga laaj leen am na ay parfum yoo xam ne du am alcool parfum yoo nga jënd lu toll juróom-ñaar def ko si saafara bi di ko raayoo bët bu set dégg nga ba pare itam boo demee sa place mën nga jël saafara si di ko wis sa bagage yi wala fi nga nekk te itam képp ku leen di bindal na nekk ku set loxo na nekk ku am ijaaba na nekk ku set ku sell ndaxte bind secret yi ma leen di joxe bu leen foog da ngeen tëb rek bind rek def leen ne gis affaire yi alxuraan dafa am yoon doomu aadama buy liggéey alxuraan dafa war a set dafa war a sell dafa war a am ijaaba loolu dañ ko war a bàyyi xel bind dafa am ñoo xam ne spécialement loolu moo leen tax a jóg ak tam ñaan tam yombut lépp loo si gis rek day laaj set ak sell ak jub ak dal ak teey ak am ijaaba itam dégg nga kon bàyyi leen xel loolu kon nag mbir maa ngi noonu tey lii laa leen indi loon li leen di ñaanal di sàkku ngeen ñaanal ñu yal na yàlla faj yëpp si ziar ak si baatin kon ñu ngi yem foofu ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah